Marème xanaa waxtu yi ngay waajal waxtu bi laay waajal waa. da ngaa ko fas yéenee jàpp yow baa xam nga fa tey njàpp loolu moom mooy laaj la. waaw kon baax na ayca bismillah déet soxna Ndeye yaa ngi jóg du noonu yow soxla nga laaya biir jëla sat la gi may jàpp nga di ma yàqal sama jàpp. du noonu lañ koy defee dama ne laaya biir rek jëla sat la gi moom la jëla nga jël satal yi pour la. jëla moom la ni ñuy jàppoo wax sa loxo yi ñetti yoon similaire dégg ko bismillah. raxas ko ñetti yoon ñett yi mat na galax nikul ñetti yoon fu yéene la farax ni ko farax ni ko man de daa xay defee de man li xaw ma ko. moom ñii la xaar moom xaar rek moom la nees lañuy jàppe foo tollati woon ci galax ni ko waaw. sëggal fi siinee farax ni ko farandi ko pour la man mën naa jàppal sama bopp. ci ko bisimilah jàppal dama lay jàngal rek lan laa tolloon. yaa ngi tolloon ci galax ni ko da ngay farax ni ko waaw kay ñetti yoon yéene doog a sëlmu da ngay yéene doog a sëlmu yéene ñetti yoon ci raxasal loxo yi kii raxasal beneen bi ñetti yoon del leer na nañ yaa ngi gisal sa bopp. laa ilaha illallah waaye nijaay lii lum doon loo gis li ma gis wala jàpp nay leen fii nay leen wala jàpp yow nijaayee waaw. yow kii danga ko doon jàngal jàpp waaw. wala yow danga doon jàng jàpp yow kii laa doon jàngal jàpp sama bëtam mooy mu jàpp ko naan ko xolal naan ka ni jàpp fii ma laal xam nga fii boo ko laalee day neex fii mooy fii fu mu lay laal rek fi guddee fu mu lay laal yow foo ko laalee day neex yow yaay saay teel ci waxi ñànk waxi yow dofa rek nijaay yow waxi dof la tey de waxi nit la yow nijaay bañ tuxusee ci kër gi ba jonn yàlla tey jii maa ngi lay remarqué yaa ngone sii ay ndey kii dama doon koy jàngal ñànk yàgg na ma ko wax gëwuma ko tey nag sama bëta ma may yow nijaay yow xeeboo kenn yow fa xale kii ba fa la yow nijaay xeeboo kenn ndey kii dama koy jàngal jàpp yow damaa jàngal jàpp man man la jàpp nijaay en tant que weeru koor nga xam ne musique tëggut nit ñi ngi wérd di yeete lu baax di def lu baax nijaay amoo dara loo def nga jël gone si ndaw si nga xamante sa moromu doom la nga naan danga koy jàngal jàpp ndey dama koy jàngal ko neel ngay sàcc péléfil la dañuy jàngalaale jàpp ci weeru koor gi ndey yow yaa ñàkk yow kay lii moom moo tax nga jaawale yow gone gii moo tax nga jaawale kaala gi ak sa mbubu mi kon yàkkamti nga woon toog fii di ko kaay pour nga jaawale kaala gi ak mbubu mi yaa ñàkk jom yow ñun mag ñu njëkk yi nii lañ daan kaalaw déglu ay wax day rafet ban osé nga am ba ñëw fekk ma taxaw. kii xamoo lan la ñuy def nga ñëw di wax ay yu kenn. yow da nga war a wax yow fii kii di sa morom man maay sa morom say wax nga wax ak man léegi bëgg ay mag yi wax nga sayru nga sayru lamal bul wax fii maay sa morom ki dafa ne ci biir man su ma ne ci biir du baax na damaa woo damaa bëgg nga jàng aywa lamal lu may wax ak yow yow nag yaa ma tooñ. waaye lamal ak waay sa moolaay bi ngay jaay fii jaay leew amoo loo wax amoo loo wax ñàkk chaque jour moo xam ko ma koy weddi ndekete tey moom sama bëtam ma may moo ma woo sama bëtam ma may ñàkk nga jom wala yeboo nga naani ndox jëm yaa ñàkk jom ñàkk fooy de doxal yow ma ngay bëgg yow ñaan ko loo def sa bopp bi da ngay jaay xamoo ne mbëkk séddoo la da ngay jaay leew sa sëy mu jaay rek na nga ko xamal mooy yi xanaa day miin ni yaay ñaan ko xam bàyyi ma da nga delluwaat dëkk ba yow léegi la sa situation foofu da ngay jaay leew di mbëkk